ñu ngi fi ci aynu man bokk ci commune da bamba tialen digënté mom ak kumpentum tollu ci ñaar fukki kilomètre ak ñaar responsable politique bi di wuyu ci turu El Hadji Malick top di ab ndaw bi nga xamni mi ngi yëngutu ci walu maraîchage tay nak luñu fi taxa ñew moy digënté mom ak Ousmane Sonko mbokk gi ñu bokk ba taxna mom tay moy Ndiaye Ousmane Sonko fi ci département du kumpentum mom leen talal ci micro pour ñu am say éclaircissement yu leer ci micro Ousmane lo rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhi sayqina sayyidi ahmad at-tijani sharif radiyallahu ta'ala anhu wardahu wa ana bi amin ma huwa ahla mbokki kupentum tv ñu ngi am bekté ak contentement wër ci ñew gi ngeen ñew fi fekk ñu fi ci aynu madi gannaaw bañu santé yalla julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam damay wax toujours rek né suñu mebet ben bir kessa la sénégal lañu bëgg waxtaanal té waxtaan ak sénégal ci kan ak ci lan ci ki nga xamanteni tay yaakar naane ciofélam ci sénégal ciofélam ci réew mi yëngal na réew mi muy président Ousmane Sonko suñu yéne ci mom nak moy wax kan moy mom kan moy président Ousmane Sonko da fay am solo ñun nak ay mbokam yi nga xamanteni ño samp baax fi ci Kupentum jëmba Kungel jëmba Kafrine ba Dimis Khabu Aladji Abi Balay Aladji mon na fi Aladji Abi Balay Sall ñun ñi nga xamanteni yalla dogal na yalla bo luñ ci dret ño jog bëgg waxtaan ak Sénégal bëgg waxtaan ak askan bi mebetu waxtaan bi nak liko lal moy Sénégal xam kan moy Ousmane Sonko ndaxte ñun selon li ñu jangat ñu bari da ngay deg ñu Ousmane Sonko Casamance la d'accord Ousmane Sonko way juroom bu goor wa Casamance la mom tamit Casamance la il est fier d'être Casamance mais dama wax toujours né yalla kum bëgg jox mission da fay def ngay nek borom mbokk Ousmane nak borom mbokk la bo xolé ci côté yaayam bo ñëwé Kupentum tay kër gum dugg ci département Kupentum rek su fa duggé duggu ci ay kër Ndiaye ak ay kër mamam nga joggé fi dem Kungel Kassalik nga dem ba fima la waxé muy département Kafrine jëm Dimiska jëm Ngier Manda yoy yep ay mamam ñoko sanc ñom mom dekk yoy wax nak duñu indek ci wax waye dañ koy démontrer Ousmane menam men bu for la namp ci yayam yayam bop jur ko ñun yalla dogal ñun ak yayam bobu suñu ñaari mami jur suñu yaay ño bokku ndey ño bokku bay Ousmane Sonko kiko jur moy khadingom mo jur ko ulé so ko jur ulé so jur ko asu job mo jur ulé so asu job aminte sar moko jur aminte sar nak rakam magam bu jigen buñu wax ndaxte fadi ndaxte sar bo mo jur kuñu aminte ndaxte mo jur sama yaay man ramatu fall kon Ousmane Sonko Senegal feble bok te ñun tay kuñu dak tay ñu dem jolof dem ba walo lu leer la pour que nit ñi gëna comprendre né Ousmane Sonko men bi mu nek men la bu ñam naw Ousmane Sonko tay seul la ci Al Buri Ndiaye te duñu am ci wax kessé dañ ko démontrer seul la ci Ndiadiane Ndiaye parce que mamam bi santi ngier en 1642 muy Abdou Bintou Ndiaye mo santi ngier Abdou Bintou Ndiaye bobu dom la ci Abou Bakar Ibn Omar buñ doon wax Abou Dardaï bobu mo jur Ndiadiane Ndiaye mo jur Abdou Bintou Boubou Ndiaye bom nak mo joge walo en 1642 ñew santi fi di ngier bi mu santé ngier yalla dogal mu am ci dom ji ñu wax biram kadi am dafa njabot waye li ñi gëna intéressé moy racine bi fi nga xamanteni fofu la président Ousmane Sonko soxé ko Abdou Bintou Ndiaye bobu mo jur biram kadi mo jur fadi ci lor ndiaye ci lor ndiaga ci lor ba mat nañ lu mat 8 dom la am waye 8 dom yoy kenn mo ci gëna intéressé muy fadi ci lor bobu nak mom meewam wala menam ci la Ousmane Sonko bokku
fa de ci lor bobu mom la len wax sank na len mo am ñaari dom ki mu tuddé ko amin tassar ki mu tuddé ko ndax tassar mo jur amin ndaxte amin ndax jur tamit remadou fall mi nga xamanté moy sama wayjur amin tassar mom mo jur assou job jur oulé sow jur khadingom mi nga xamanté moy wayjur ousmane sonko té ni mala ko waxé ni ñu mu jégué ak ñun mbokk yi nek kungel ak ba mabo ba dimiska ba nguer mandat yoy yep ay mbokam lañ yo xamanteni mbokku deratam lañ tay man nañ ko wax ci olof ne mom bu nawone rek ñu naw kon nit ñi dañu wara xamne Ousmane Sonko du Casamance kesse Ousmane Sonko fune la dekk Senegal lolu leer la fune la dekk ci Senegal te tay limu wote mënu ñu bet ñun ñi nga xamanteni xamnañ limu namp parce que tay amna lo xamanteni deret yo xamanteni buy daw ci yow li doon safan di bet nit ñi mo ñu gis la ci lenen waye Ndiadiane Ndiaye kenn duko net li motax ndaysan dama ko xaw yeuram amna ben avocat bo xamanteni wax kat la damay tok des fois mu feug deñum ne mom sotu foda juuf la ah ñu ngi jëri jëfal foda juuf nak ku jambar la gëné Sénégal lu bari waye yakarna né foda juuf yakarna né buñuy xol Ndiadiane Ndiaye ak Albourine Ndiaye ñoko op histoire kon su ko défé yalla yi famé Ousmane Sonko gëmul yoyu dafa né famille c'est la famille la politique c'est la politique gëmul yoyu motax kenn mo sa dégg président Ousmane Sonko tok né man fi la bok duko ma sa wax waye ñun ñi nga xanti jop kam mum nak ah li fess touru il faut ñu wax kan moy Ousmane Sonko il faut ñu wax kan moy Ousmane Sonko pour sénégalais xamné Ousmane Sonko amna ciir walo amna ciir jollof tay ñun ñi nga xamanté ñoy ay nidiaye nek ci département Koupentoum ak ñi nek coupé Kungel ak ñu nek Kaffrine ñun ñepp ñu daxon tay ñu ngi ñibi ci sunu mam Abdou Bintou Ndiaye mi xamanté moy doon ci Abubakar Ibn Omar ñukoy Abu Darda mu nek originaire Mauritanien donc lima bëgg wax fofu moy président Ousmane Sonko ñun xam nañu moy kan liñu def rek diko ñaanal ñun nak demé wax toujours né gaay ñu ñuy interpeller bi kam amé pour ñu wax mais dañu xamone né wax mom dañ ko wax té ay dimension la yor dang koy wax té jotugul nga wax ko té mu passé nga wax ko té mu jot dañu japp nak né wax jotna il est temps nit ñi xam kan mo Ousmane Sonko dafa am solo damé wax toujours né Sénégal alhamdoulillah yalla dimbalé nañu ndaw ñi dimbalé na askanu Sénégal ba ñëpp yewu nañ xam nañ ñi bëgg réew mi xam nañ ñu bëgg Sénégal Ousmane Sonko dara ñoro ko du Sénégal liggéey na impôt dama 15 ans na len fu ngeen mësa gisé Ousmane Sonko ngër nañ ko na nga taxaw wax man may dem kasso woy yi dafa am lo xamé anda ñu bari nak comprendre ñu japp nañ Ousmane Sonko ap politicien la bu def politicien alors dépasser lolu Ousmane Sonko bu ko neexon xote ci benen dimension waye limu gëm moy jaamu yalla limu gëm moy ndaw la ta ndaw dafa wara limi wax toujours rek ndaw liko soxla dafa bari yalla daf ko soxla aduna soxla la iblis soxla la waye ndaw yaay xam kan nga wara jeflantel kan nga wara andal ci ni nga bëgg andal kon liñu wara mëna wax ci président Ousmane Sonko bari na waye julit haqal la te li dal ci kawam ñu waxal ko prouvé na julit haqan la prouvé na aussi né du homme politique du politicien simple dedet parce que lutax mané du politicien simple ha wajilé natou bim am ak liñ tek ci dram tek nañ ko ci nitu yalla yu bax yi tek nañ ko ci yenente yu tek nañ ko ci ñu bax ñep yenente nak mom mo doon wax lolu nit ku nekk dimension cieur bi la yalla jox sa dimension natou bu ñewé ci ñu lay haggé ku mel noon bu ñewé nak ba tollu fi wax yu bëré di jip dama gëm ni ñuy jip ci lool ci wax ji di gëna yaq deram di gëna diko bëgg féwlé sénégalais yi ah ñoo dañu xamul ki Ousmane Sonko buñ ko xamone seen wax du bari donc wa Koupentoum tout vie ñu ngi am mbékté ak contentement bu baax comme ci dama ko waxé rek président Ousmane Sonko na gëj la buñ ci naron wax liñ ci mëna wax du jeex parce que mom li nekk ci mom mo nekk ci njabot gi parce que lenn li ci deral la nek lenn li ci men bu ndi di namp la comme ni mala ko waxe rek mom yalla dafa ju dogal mu nek sunu mbok nek sunu jarbat kon ñun te mënu lenn dul taxawu ko taxaw bi ci xamle moy kan parce que nak il est temps nit ñi xam moy kan
xamné Ousmane Sonko tay néw na Sénégal responsable politique bu dëkk Sénégal comme ni Ousmane Sonko dëkk Sénégal fune la dëkk Sénégal demal wa walo demal jollof ñëwal tay ñaani kupentum tay kër gum dugg rek fala bëkk fala dëkk loolu la yalla dogal comme ni ma la waxé du mbokk bu xanti mbokk bu ay ci mama da dédét oulé sow mo jur xadingom mo jur Ousmane Sonko xadingom oulé sow ko jur oulé sow as djobu ko jur as djob aminté sar aminté sar magam bu jigen bu ñu wax ndaxte sar mo jur aminté ndaxte aminté ndax juramatu fall ramatu fall moy sama yaay moy sun wayjur donc te ñun tay yaaka na département coupendu mu ñu nek yaaka na ne newnu ku xamul fami bi te xamuñu lu dul wagnu nawuñu gëmuñu lu dul jaamu yalla gëmuñu lu dul liggey gëmuñu lu dul jaamu yalla gëmuñu lu dul liggey te lool luñu namp suñu wénu wayjur la non la ko Ousmane Sonko nampé mais Ousmane Sonko dama wax toujours né mom nak liko yalla dogal ci mom moy mom il fait la séparation entre la famille et la politique motax du tok ndamo ben mamam way ken gënu ko imam Sénégal ta xam nako way du ngeen nga soto deg Ousmane Sonko ndamo né Albouri Ndiaye sa mam la wala Ndiadiane Ndiaye sa mam la lool yeb nak modestime la bëgg réew mi nak ci lako yalla aré ñu ngi ñaan yalla yalla nako yalla ar li ñi xam rek politiciens yi ak ñi xantini seen inté mo leen ñor nit ki su fekke ne xamulam botu muko yayam boté defal téyal ci mom téyal ci mom ko xamul li botu muko yayam boté téyal ci mom Ousmane ñaani bañna ñu ngi and ak yow ñu ngi lay jappalé ci sahir ak ci batin ñu ngi ñaan yalla ni yalla samé kaaba ga yalla nako yalla samé yalla mo ne ina nasalna wa sikra wa ina lana la'abisin man yalla ma wati alquran ta makoy sammu yalna yalla sammu la ci barke alquran karim yenen te sallallahu alayhi wasallam nak mum ngay xexal yenen te mo ne mara aminkum munkaran falyukhayru fi yadi wa in lam yastati fi lisani wa in lam yastati fi qalbi hasi adhaful iman kep ku gis sen loxanti baxul ci askan bi nga jog xex mu deñ su aju dorante dorantel su momunul dorante waxal so mun waxtogul metilu dorante nak gouvernement moko mom etat momam dor comme nak xamne ne rew bi bokku na ci ñi ko wara changer il faut mu jor la rew mi man leer na ma bir na ma ne su fekkone rew mi la yaakar rew mi la bëgg liggeyal kon Ousmane Sonko amul temps tok di la rew mi alquran la mo ñu ko wax inna la la yukhayru ma bi qawmin hatta yukhayru ma bi anfusihim man yalla duma jog mukk di changer ci askan bi seen bir du dul ñom ñoo gorgorlu sabablu ba seen man ma bu xey man yalla ma jappale len ay bi ak hadith yi ñoo muti fi Ousmane Sonko parce que man xamna ko tok na ak waxtan ak mom mais kep ko am gis am basira bo ne jak Ousmane Sonko war nga xamne ki firwom di teub ak limi mandi ak limu gem outé nak li sun politiciens sénégal yi gem kon donc vraiment ñu ngi am mbékté ak contentement vraiment compétitif bañ rek jël sen temps mais mbég nañ content nañ vraiment ci interview bi nga xamanteni def ngeen ko wassalamu alaykum ñu ngi neuy auditeur auditrice compétitif yépp wassalamu alaykum We'll be right back.